asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali ñu sànnanteeg yéen ay kàddu ci vidéo boobu ngeen seen tàmbali woon naa ci gëstu danaa ci àgg ba mu gën a xóot waaye yéen a ngi gis ñetti xale yoo xam ne yii ña leen di liggéeyloo yaakaar nañ ne porteur de voix lañ mooy seen kàddu mën naa dem fu sori ndax ñi ngi def ay vidéo nit ñi di leen déglu ak di leen seetaan ñu jël ay message jox leen ko ci ñoo xam ne liñ leen di wax loo seen yoon nekku ci li ma ciy firndeel nag mooy xale bu jigéen bi nee na moom dañ ko yóbbu woon daara ba mu fa jugee ci guddi ga lañu ko sàkku fan ci Sénégal ngeen mës a gis ci Sénégal kenn ku mës a gis rek benn gune gu jigéen gu nekk ci daara di yalwaan ba fanaan àll ba loolu di ci am kon ay gune la ñu jël yoo xam ne seen yoon nekkul ci liñ leen di def loolu ñuy wax ay xale yu amul nijaay. xale yu amul nijaay soo déggee may wax dégg naa ñu ne ndox suuf mooy jaan day wax ne fu ñu may tudde rek xale yu amul nijaay fa ne mooy moom day ànd naa ko ay woo xam ni wi wala iyaasu billah tudd aw turam sax yàlla nañu ci yàlla musal kon xale yooyu amuñu nijaay mooy lan amuñu conseiller amuñu encadrement mën na am sax da nga naan amuñu kilifa ndax seen ndey ak seen i baay xëy na bala ñoo def vidéo yooyu buñ leen woowoon laaj leen dañ leen wax ne leen foofu du fa dara jarul luñ leen koy jox luñ leen cay mën a jox ak luñ leen cay mën a dig lii ñu leen def nañu abus ci kaw xale yooyu loolu ngeen di tiislu ci daara yi moom ngeen defloo ay xale yéen xale yooyu loolu ñuy wax vous les avez exploités jëriñoo ay xale ci lu ñaaw loo xam ni la ngeen ci jublu mooy tilimal deru keneen kon yéen ñi ngeen di jéem a tilimal te tilimuñu ñoo leen gën fuuf loolu nag duma ci sori xale yi nekk ci mbedd mi tamit ñuy wax ñoom lu ne lañ ci wax état bii Sénégal tàmbali woon na ci def ay jéego ba mu tàmbalee yëpp leen ci oto commencé leen yóbbu ñu naan 0 enfant dans la rue jël ay millions wala ay milliards def ca fan la mujj lépp tàbbi àjjana ñu ne sëriñ si ñoo ko tere am déedéet dañ doon def amalgame benn bi ci jëkk mooy sëriñ daara yi ñoom bañuñu ko ña ko doon bañ xam nañ ko mooy ñi ciy gagné ay millions par mois ay millions ku am 50 xale bu nekk nga laaj ko 500 francs lu mu gàtt xool leen ñaata xaalis la nga wëlbatiku nag di ko calculer ci weer nga xam ne ñi leen di liggéeyloo ay millions lañ ciy am daara ji nga xam ne moom ngeen jàpp ne dañ fay bundu xatal ay xale nangam mani formation rek la kenn ku ci nekk na nga xam ne moom lañ la formé te nga gis ne bañ la ko formé am na njëriñ ci sa jikko jeexital ci sa diine jeexital ci sa ngor buñ la joxee xale da ngay yaakaar ne noonu la am réew nag wax naa ko samay bokki sëriñ daara bu fekkee ne ña nga xam ne ñoo yilif réew ma dañ leen di xeex te lañu leen di xeexe mooy texte ya te texte ya la ca nekk baaxul ci yéen waru leen a nangu ñu leen di lalal ndëgg sërëx kon la ñu wax ne texte yi da koy bañ ngeen fexe ba bañ koo laal kenn bañ am buntu ci yéen waaye yaakaar naa ne ku xam luy militaire rek gune yii nga xam ne looy recrue yu bees yi buñ leen yóbboo bàngoo lañ leen di jëkk a def mooy watum nel teg leen fa nag ay mbir yoo xam ni bari na ci sax koo xam ni kii day réccu lum ci doon duggee loolu nag moom mooy li ñuy gàttale ci wax jooju incha allah du ñàkk beneen waxtaan bu ko gën a yaatal
ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dem wuy ji ci woote boobu nga xam ni boroom réew mi moom lañu wuy ji nee ñu ñi nga xam ne wuyu jiwuñu ñoom wax nañu li tax wuyu jiwuñu te yaakaar naa ne ku amum xel di ko jëfandikoo am tuuti ci ragal yàlla te amul ngor di nga xam ne li ñuy wax yenu na maana nawle boo xam ne bii ma jox la ci benn tomb nawle boo xam ne bii dangaa jàpp ne da ngeen a seq mbir nga wër koo def altine woo ko ajjuma woo ko àllarba ne ko alxamis dañuy daje suba dañuy daje talaata ne ko suba dañuy daje ñu ne alxamis ñun mënuñ caa këfin ndax dañoo war a daje pour waxtaani bés booba ñooñu ne la ñun amoon nañu suñu programme ba noppi te it xanaa su fekkee ne dañu wax ne boobu mbooloo moo fi nekk bi ëpp doole ci réew mi sooy def da nga leen cay boole aviser leen à temps waxtaan ak ñoom bu ñëw di am ñu sa ñëw waaye nga jékki-jékki di leen ko tànjang ba pare bëgguñu wuyu la ci am na ñu fa dem nag ñu bare gis naa leen ci réseaux sociaux yi loolu nag lu war a mën a nekk la lu war a mën a nekk la ndax ku woote ku ne am na ku lay wuyu ak koo mën a doon ku dem itam yaakaar naa ne layal nga ko saw layu bopp waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo fa demoon tey ñoom laay waxal mooy léegi ñun ñëpp ñu dem ña fa teew ginnaaw tuut tànk ya nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñaar fukk ñu dajale leen ñi ci ëpp ay mag lañ romb nañ juróom benn fukki at wala ñu laxas ko loolu mooy lan li may faral di wax rek ku mu neex ku mu naqari ku am juróom benn fukki at soo waajul doo nit kon dara ci poñetu àddina waru ñëw féréwlu wala mu ñuy fàbbi ba ñuy topp buur ci ay caaxaanam loolu nag su ma koy wax sax nag niti àddina ya xëy na mën nañ koo dégg waaye koo xam dañ lay askanale ci diine yaa ca gën a yey ci sama kàddu googu nit day sàmm aw woyam doomu aadama day bëgg aw woy ginnaawam dara jarul di yàq sa woy rawatina di ko yàq ci koo xam ni kii moom sa dara ñoru ko imaam Dikko am na ci Mali gi genn woy woo xam ni wi dootul fayati mukk te la ko waral mooy bi nguur gi taxawee di noot askan wi dafa dikk ànd ak ñoom tey jii bu ñu toogee di nettali taarix ak lenn ci siira di wax mbirum ibnu Omar ibnu Xataab Ali ibnu Abi Talib Abu Bakrin Siddiq Osman ibnu Affan di wax ci seeni mbaax rawatina Omar ci taarix ci taxawaayam ci askan wi waaye rawatina Omar ibnu Abdul Aziz nga xam ni ci xilaafa amul xilaafa yu gën a rafet jëmm yooyu seen taxawaay ciw askan nga xam ne Omar daan na toog ba yàgg mu am njàqare ci ñii ma yàlla dénk nga xam ne seen mbir man maa taxaw ne maa ko yor ñooña su ma taxawee ci kanam suñu borom ëllëg lan laay wax ñooñu am nañu woy te dootul fay waaye ku nekk xam ne Martin Luther King ba tey aw woyam a ngi fi ku xam Che Guevara xam nga ne ay woyam a ngi fi ku ñuy wax Frédéric Douglass aw woyam a ngi fi Nelson Mandela soriwul mi ngi fii aw woyam a ngi fi Mamadou Dia bés bu nekk ngeen dégg nit ñi di nettali naan jaar-jaaram ak moom la mu yéene woon ak la mu mébatoon ci réew mi donte sottiwul aw woyam a ngi fi maam Abdou Aziz rahmatullah alayhi moom itam saa yu réew mi jaxee sax ñu jël ay bandam di teg di wane taxawaay bu mu amoon donte moom bot di kontewul woon ak nguur mook Abdou Diouf ñoo fi tolloo jamono daanaka xëy na ak Senghor bot di kontewul ak ñoom wonu leen ginnaaw waaye yabuñu ko woon xeebuñu ko woon te daan nañ ko déggal nit nag boo nekkee ci askan nekk cim réew
bokk ca ña war a jiitu bokk ca ña war a jàngale ca ña war a yeete ca ña war a ñaaxe ca ña war a wane ay jikko te yow respecté wuloo sa bopp mooy benn bu jëkk waaye respecté wuloo ñi nga bokkalum réew wala ñi nga bokkalum dëkk nit ñi yoralatuñ la xorma yoralatuñ la respect amatul cër buñ lay may parce que yow yaa ko xañ sa bopp ñooñu nga xam ñoo dem wuy ji kenn ku ci ne quartier ba nga dëkk wala ci say mbokk ay say jege ñaale ñi nga bokkal réew mi lan moo la ci ump su la umpee nga ne kon rôle bi nga waroon a jouer xamoo ko am na fii ci réew mi ñoo xam ne ñii waxuma la ndox ngay xalaat naan potable mooy lu ñu mën a naan déedéet ndox dong mooy seen problème àggagul ci nag ngay lijjanti nu ndox ma mel bu ñu am baax na ci réew mii ñuy yeewoo faju nag moom waxaalewu ma ko moom li waral nit ñi bari lu ñuy dee ci kër yi di dee ci hôpital yi mooy da ngay wéyaale sa wopp parce que amoo loo fajoo boo xëyee suba xalaat loo war a joxe dépense wala lu say doom ndékkee amoo ko doo xalaat moos di dem dikkat jëndi hôpitalu Louga bi ci gën a tuuti 3000 francs ticket moo gën a tuuti ticket dugg bi nag laa wax mu des tey ji buñ la bindalee analyse wala ñu defal la rajo wala scanner wala leneen ak leneen kon taloo ko bala nga ne naam ne fa loolu mi ngi fii te xam ngeen ko yéen ñëpp ñi teewoon foofu tey yéen ñooñu kenn ku ci ne ci askan wi nga bokk wala dëkkandoo ya nga dëkkal am na ci ñoo xam ne mënuñoo matal ñaari lekk ci bëccëg bi bu ñu xëyee ñu ci bari dañuy sereti ci bant mooy noonu la ñuy xëyee wuti fa ñu jëm seeni doom sax ndekki lu mat sëkk mënuñu koo am te xale day xëy di jàngi wala mu yeewu waale xiif njàng meeg njàngale meeg échec bu yàgg ak yar bi gis ngeen ci teg ngeen ci seen bët borom kër boo xam ne bii say doom yi nga xam ne ñoom nga yaakaaroon lu bon bu ñu màggee sax teggiku la waxuma ñu dimbali la teggiku la mën a lijjanti seen bopp la nga am nga dese ko sax buy pension wala boog sax nga tëdd ñu lay mosal la ñu am da ngay continuer di darti di daw guddeeg bëccëg subaak ngoon di daw keroog nga gën a màgget nga gën a daw ku ko weddi ñëwal ci Louga gi wala nga dem ci yeneen dëkk yi nga gis di dawal watiir ba dee di yenuy saaku ba dee di dawal sareet ba dee am na ci ay mag ñoo xam ne dem nañu ba àgg ci at yu sore Jakarta la ñu mujj jël di ci dàq dépense bëccëg ñaata xale ñoo nekk ci réew mi yori diplôme waxuma nag ay certificat ki këfin licence ak master kenn xamul nu ñu toll licence ak master kenn xamul nu ñu toll liggéeye leen të daan nañ fi wax nag 20 000 emplois 30 000 emplois 40 000 emplois furaas daal li xiddeen njàng mi amatul valeur xale boo taxawal xëy na looloo tax mënuñoo ami diplôme it bokk na ci njàng mi bon na xale yi mënuñoo làkk français bi gën a tuuti mooy langue de communication mooy langue liggéey mooy langue officielle diplôme yu bon niveau bu bon kenn embauché wul dañuy mujj recyclé wu xale yi dem mujj dugg ci dawalum Jakarta wala nga dem di wati wala nga seet leneen lu mu mën a doon yenuy saaku wala nga dem ci luuma ya di baana yalwaan maa ngi ne tum léeg màlle ci réew mi ku ko deful ouvertement yaa ngi koy nëbboo ko yëpp mbalaanoo romb nit ki man kat damaa sonn ci kër ga damay sàkku ndimbal yooyu bés bu ne nga gis ko am na sax ñu ci dem di ci rax ba mujj nit ñi sax cawarte ga ngay am ci ndimbal léeg-léeg la yàlla xam doy na parce que nit ñi dañoo sonn wet gu ne lañ sonne et vous vous en foutez royalement yéen ñi demoon wuy ji est-ce que loolu da ngeen di wax ne gisu leen ko ci réew mi kon ku leen ne réew mi neex na yéen ñooñu la neex ci yéen la neex ci yéen ndax ñooñu ngeen di waxal lenn réew mi amuñ ci soxla vacances sax duñ ko defee ci biir réew mi te pourtant am na fi ay bërëb yoo xam ni buñ fa demoon investir ca xaalis sax nga ne xaalis bi des na ci biir réew mi ku dem ci Ndar wala Saly wala Casamance ñaata bërëb ay lieux touristiques yu ñu mënoon a dem yóbbu fa seen doom ak seen njaboot xaalis bi des ci réew mi déedéet ci yeneen réew lañ koy yóbbu lekk sax lekkuñu li réew mi lekk naanuñu ndoxum réew mi lekkuñu fruit réew mi ak leneen te bu ñu dee ñoom ñëpp
Senghor defoon na ko Abdou Diouf defoon na ko Ablaye Wade def na ko bu ñu retraité génn réew mi abal ñu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon na laysa minna man laa yahtammu bi umuril muslimin képp koo xam ni kii mbirum jullit ñi ñoru la yow yaa boole sa bopp ci ñun waaye bokkoo ci ñun. citoyen bi moom moo war a xënteewoo boppam. citoyen moo war a xënteewoo boppam. koo xam ni kii amul soxla ci yow du guddi du bëccëg. du guddi du bëccëg su xëyee suba ba ngoon luy avancer li mbiram ak mbirum njabootam lay toppatoo. looloo fi nekk. looloo fi nekk. nee ñu nag dem bii am nañu ko wax nee na xaajale na daara yi. ñi ma xam ñi ma gis ci vidéo yi ak tur yi ma fa dégg ñooñu moom mënuñoo xaajale daara yi ndax rapide bi kenn mëntu miim ku waane ak ku naafiq yaa koy wax waaye li mu am ci réew mi defe naa ne bariwul beneen mbooloo mu ko fi am. ñooñu fa teew ñooñu la seen cere di tooy te wolof nee na nag ku ëmb si njëriñ su fakkataloo sax nga awu ko. nit bu ëmbee sa gerte wala mu ëmb sa ceeb wala mu ëmb sa leneen lu mu mën a doon su fakkataloo mu wóor la ne bu daanoo yóbbaale loola su fakkataloo nga awu ko balay laal suuf. kan moo leen xamul xam nañu li ci biir dañoo noppi te gore. citoyen nag moo war a yeewu moom ndax àddina dox na bu baax a baax a baax ba nit ñi am fu ñu mën a yeewoo. yéen a ngi teg seen bët ci comportement nit ñi ni ñu am fi ñu leen teg ñi ngeen yaakaar. jiital leen seen kanam yaakaar leen ci seen diine wala seen ngor ñooñu gis ngeen comportement bi ñu am ak yéen waaye yaakaaruma nag xëy na ñu bari di ci ubbi seen bët ndax nit ñi dafa am ñoo xam ni su mum bokk mun am yéen moom la ñu gën a jege koo xam ni daraam manqué wul muy benn yaa ngi koy gis daraam manqué wul du lenn looy gis lu mu soxla mu manqué. dimbaleewu la dara muy ñaar te boo ko jëlee sa yëf jox ko mu jël muy ñett loo mën a soxla ci moom du yomb muy ñeent ànd ak nag buur bi lay noot mu ànd ak moom ca loola su la nee dina dimbali feneen fu dul àddina boo ko gëmee sori woo dof man nag mbir mi àgg na ma foo xam ni fii bés ni tey ku ko mën a dégg na ko dégg képp koo xam ni kii dangaa ànd ak buur ci ñàkk yërmande gi nga xam ni moom lay ñàkk yërma askanam man de soo ma wanee ginnaaw moo ma gënal ndax bugguma kuy nax sa bopp ak ku may nax ñaar ñoo xam ni bokkuñu jubluwaay bokkuñu yëg-yëg bokkuñu gis-gis ci mbir gëw ma ne danañu war a mën a ànd di naxante ka tàppante ginnaaw képp koo xam ni kii daal lëkkoo nga ak buur saa yi la woowee nga wuy ji ko lu mu soxla nga mu fajal la ko demal ànd ak moom te man nga bamaak sama bopp ma xam fu ma jëmee sama bopp ko defee bokk yi yaakaar naa ne lii dana doy ci wax jooju te ga mbir mi weesu na li ci kanam rawuli bët digge nañ fa wax nañ fa ñu dawal ko ay fan wala ay ayubés wala ay weer danañu xam ndax la ñu waxoon loola wér na wala wérul ndokk yàlla fekk nag moom sax mu dëggal boppam ne ay comme nag ñee sax dañ maa contre xaaral ma def li ndokk mu gën a baax kon waaye loolu séentuwuma ko yaakaaruma ko woo na leen wonee na leen mbooloo tasaaroo ngeen ñibbi ngeen fexe leen ba joxe compte rendu bu yenu maanaa fa ngeen jóge su ngeen demee wax leen ne leen lii lañ fa def te loola ñu fa def gis nañu jeexital bi mi ngi nii loolu moom moo doon mbir ma loolu la ñuy xaar ci yéen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.